mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di siyaare mboolem ñi nga xamante ne ñoo topp seen site bi di Rewmi Média tey nag ñu seet si kilifa gu mag ñu koy wax Serigne Khary Faye borom jagle mën naa ne moom Sénégal réew mi yëpp xam nañ ko xàmmee nañ ko tey nag ñu seet si ko fii ci Touba Ndindi fas yéene waxtaan moom ci xam-xam ak jëf ji nga xamante ni moom lay dimbalee jàngale doomu aadama yi Serigne Khary ñu ngi lay nuyu bu baax di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen jaare di leen baalu xaq di leen baal tey ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole ñu jéggal di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi sëñ Amady Modou Mbenda Fall xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi waaye noonu laa ko ñaanalee Serigne Cheikh Fat Sylla di xalifa Cheikh Padi Sylla borom diwaan di ñaanal li sama sëriñ sama wasila Cheikh Mouhamadul Habib Sylla moom Cheikh Ousseynou Sylla diwaan suñu borom yàggal ko fi di nuyu mboolem jullit fu waaye mën a nekk rek maa leen nuyu di la ziar bisimilah. amiin sëñ bu ko defee kon xam naa dañuy daal di dugg ci waxtaan bi mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllum lasraar ci wàllum ñaan bunt bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a tàmbalee ak yow jotaay bi mooy ki nga xamante ne nii bëgg na ak yëkkatiku moo xam ci wàllu entreprise la nekk moo xam dafa nekk ci marché moo xam lu mën a doon siq kooku ay moroomi doomu aadamaam bëgg ci yëkkati ko ba Sénégal gépp xam ne kii kat li muy def nii maanaam lu am solo la mu bëgg ci yëkkati ba ñëpp ràññee ko kooku ana bu ñëwee maa ngi profité di nuyu sama xarit Serigne Khadim Fall Moulki waaw dëgg la di safoo nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp Rewmi Média laaj bi nga laaj am na solo lool waaye bala ñoo wax ci doomu aadama bi lu koy yëkkati nañ wax ci li koy daaneel ba noppi. li koy daaneel waaw tuuti ndax bari na ñoo xamante ni tey bëgg nañoo jóg waaye la leen téye fañ nekk xamuñu lu mu doon dégg nga wax ji dëgg la nit mën naa daanu te la ko daane sëriñ di ko dindi sëriñ di ko faj waaw exemple bi ma la ciy jox doom ji nga xamante ne maanaam dafa sonal ay waajuram bañ ñaan ko yàlla wala ñu muulu ko kooku sëriñ du yëkkati ay mbiram déedéet allahu akbar ki nga xamante ne dafa tooñ nitu yàlla ni mu lay sëlboo ci sa diggante ak sa borom ba nga doon mën naa ne ab yéefar wala nga doon nit koo xamante ne amatoo solo noonu la mën a tëjee sa wërsëg caabi ko ràpp ba doo utee te dara mu jàppandi la ilaha illallah dégg nga wax ji yooyu ne ku ko ràññeewul ci kii ñëw ci yow ngir nga fajal ko aajam dana jafe waaw léegi maanaam loolu ana li nga xamante ni maanaam loolu boo nga xam ne dajane ci doomu aadama bi yow sëriñ bi ana nan nga ko war a mën a xam waaw loolu nag xam nga docteur boo demoon ci moom di faju ne ko daan hémorroïde moo ma dal wala nga ne ko dama amee ulcère wala dara moom du la ne nangam laay def ba mën koo faj du la expliquer loolu waaye am na ci yoo xamante ne sëriñ bi nga xamante ne moom mat na la mu doon sëkk parce que docteur moom du làmbatu dëgg la dégg nga wax ji moom boo ñëwee question yam lay posé maanaam du ci sukkandiku ngir faj la da ciy sukkandiku ngir dëgëral yaakaaram képp dégg nga wax ji mooy loo demee ne ay listixaar wala seet wala yu demee noonu waaye nit ki bu fekkente ne maanaam mat nga sëriñ dëgg sëriñ nag laa wax yombut nekkul ne nag forcément nit ki daa war am xam-xam boobu ndax nit mën naa ñàkk am xam-xam boobu ba noppi di faj aajo jaam ñi dégg nga wax ji waaye am na loo xam ne baatin la boo xam ne jaam bi moo koy jaay ci diggante ak boromam ba yàlla defal ko bu jàkkaaroo nit ki mën a xam ci moom lu bari dégg nga wax ji léegi nag ki nga xamante ni loolu da koo dal li ko mën a dimbali leen rek la muy kooku jéggal ko wa illaa mu def tawassul diggante ak boromam yàlla dimbali ko tinu ko waaye sëriñ ay saafara ak ay xaaw mënu ko faj bu ñu jógee ci loolu ki nga xamante ne par exemple tey dafa daanu bëgg a yëkkati ko bu dee dañ koo xool ba xam ne kii wërsëgam mu am jafe-jafe léeg-léeg jafe-jafe ba mën naa doon ci soxna su mu takk te seeni mbir dëppoowut loolu mën naa ne dëgg la day am nit mën naa takk jigéen tàmbale maanaam xoolal dootul amati waxuma ne maanaam taqal mu ci de dootul amati dara far lu mu lijjanti du jàppandi day am ndax du caagee ne booy takk soxna da ngay jékki-jékki rek bëgg naa la maanaam raw nga takk ko dañoo war a xool seen tabiya ndax ànd na am déet dañoo war a xool tamit seeni rawxaan ndax ànd na am déet dégg nga wax ji bu baax te tabiya bi mooy li ci ëpp solo nag
mooy yi ci ëpp solo foofu dana fa amee jafe-jafe léeg-léeg tamit nit ki ci wàllu boppam day jëf ay jëf yoo xamante ni mooy tëj buntu wërsëgam. dëgg la mas naa ko fay leeral góor gi nga xamante ni daa bëgg wërsëg nay wattandiku di sol tubéy di taxaw góor gi nga xam ne daa bëgg wërsëg nay wattandiku soxnaam di ko njëkk a yeewu nay wattandiku tëdd ci ab néeg ba noppi te léemuwut nay wattandiku jël bale jigéen di bale nga jël say tàng di ko ca faxas ngir jàll bañ a takk la fa muy bale tax ngay faxas say tàng ci bale ga loolu day tëj wërsëg day tëj wërsëg bu baax a baax coowul guddi ak sa soxna kooku ci moytuwul ngir nga am dara mu jàpp ne dana jafe est-ce que coow ak sa soxna guddi seen baat di jóg ci kaw loolu lañ ko wattandi ko bu baax a baax yooyu boo ko dajalee nit ki mën na cee nekk ca lenn ca loola ba buntu wërsëgam tëju muy nekk fu ne mu dugg bu fekk na lu yomb moo ko war a saafara. dëgg la jërul xalwa jërul ñaan yu metti léegi nag bu fekkente ne yàlla dogal na ñu xam li la tëj yow ba noppi ngir nga saafara ngir ñu saafara ko moom loolu moom yeneen doxin la wax ne sunu doxinu bopp la bu dee noonu fii noonu sunu doxinu bopp la waaye daal képp koo xam te ne suñu borom dogal na loola dal la ak fu mu la mën di dale ak nu mu la mën di dale mën nañ koo dindi ba say wërsëg maanaam mel nu raw na meloon ci kàttanu borom bi bu fekkul ne ñaari ba njëkk a wax bu dul ñaar yooyu bu dee ñaar yi mënu ma ci dara waaye bu dul ñaar yooyu moom waaw bu dee jabar ak xeetu liggéey ak way laa maanaam yu ma la mujj wax yow nga xam ne ay coow soxna yu demee noonu mën naa koo xam ne la moytu nangam mu saafaraw du jar sax ma lay ñaanal du ko jar jërëjëf yaakaar naa ne loolu moom leer na nañ ñi masha Allah kon ñu xamee ko noonu beneen bi ci des mooy ki nga xamante ne nii maanaam bëgg naa tukki di wut ci ay wàllum këyit mu jafe ko lool mu bëgg a génn réew mi mu bëgg a ñëw ci yow kooku bu ñëwee ci yow ana na nga koy taxaw xam nga li tax man ñaan lu sawar ma ci ñaanal ko bëgg a tukki waaw moo koy def BFEM wala bac waaw doomu aadama yi ñu bëri dañoo nangul dogalu yàlla waaw nanguñ dogalu yàlla billaahi lazi laa ilaaha xayru léeg-léeg nit ñëw di ñaan lu bac mu leer ma ne kii du am mu leer na ne kii du am bac waaw te ñëw ni ci yow di ñaan lu waaw est-ce que mais léegi kooku est-ce que da nga naan du am rek du ma ko ñaanal déedéet faaw nga ñaanal ko boo ko ñaanalee mu dem amul nag mu ne nangam moo tax bac man dama ci laaj xaalis ak BFEM bac doo ci laaj xaalis ñi war a am ak ñi warta am ñëpp dama leen ñaanal ngi jëm yàlla rek ndeysaan dama ci laaj xaalis bu dee koo xam ne daa bëgg a tukki boo ñëwee la ma leen njëkk a wax mooy bàyyil ñu xool ko su ma ko xoolee ne la yoon yi baaxut nga dëgër bopp dem lu la ca fekk yow la ndax ay nit tàggu nañu ba taay tukki may leen toog leen bari na ba ci sama waa kër bari na ci ñoo xam ne dañ may tàggu tukki may leen toog leen tukki du sa mbir am na ñoo xamante ne ni seen wërsëg jéggiwul ndox waaw loolu waxee wolof la dëgg la am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa jéggi ndox ñu faw ñu yéeg avion dem wala ñu yéeg gaal dem doog caa jot dégg nga wax ju bu baax waaye jaam bi bu fekkente ne moom ci diggante ak boromam gëm na ne wërsëg bi ko yàlla bindal balaa faatu daa ci jot kooku boo wutee mbir sottiwul bu mu tax nga jàpp ne ca loolu rek nga war a tekkee dégg nga wax ji nit jaay na soccu xëy tekki nit jaay na picc xëy tekki nit yor na entreprise xëy mu daanu la ilaha illallah nit yor na entreprise xëy mu daanu yor na milliard xëy yoratul dara masha Allah kon wërsëg yi suñu borom da koo séddale waaye ki nga xamante ne yàlla dogal na mu bëgg a tukki buñ ko xoolee ba xam ne kii nii wërsëgam mi ngi ci duñ ko seetaan mukk muy sonn daan nañ ko defal loo xamante ne buy dem di am Allahu akbar buy dem rek ñu koy may ko defal loo xam ne mu demee buy dem di déposé lu mu mënti doon yàlla xam na ko moo xam ci réew mi la nekk moo xam bitim réew la nekk lañ koy defal bu ñu ko defalee buy dem ñu koy may la ilaha illallah loolu de leen nañu moom waaw am na ci yoo xam ne sax dama koy wax nit ne ko booy dem defal nangam ak nangam boo demee jàkkaaroo ki ngay waxal nangam ak nangam ak nangam day mel ni maanaam xar mi la yeewal loolu leer na loolu yàgg na fi waaw masha Allah tubarkalla boobu it am na solo lool masha Allah waaw léegi beneen question bi nga xamante ni bëgg naa cee ñëw mooy ki nga xamante ni maanaam lu mu yaakaar mu tas saa buñ ko diggee dara mu war cee jot muy séntu dara moo xam te loo xam ne da koy jariñ muy xaalis wala lu mu mën a doon saa bu ko yaakaar rek mu tas loolu ana lu koy waral yaakaar muy tas moom doonul lu nit war a dem ci sëriñ naa ko ñaanal ma ci yaakaar yu tas waaw dëgg la doonul lu nit dem sëriñ naa ko ñaanal déedéet waaw dama yaakaar muy tas loolu maanaam kër gu nekk rek nit war na faa xam ne luy defar luy faj loolu tubaarkàlla masha Allah xam nga tax ma wax loolu waaw
yaakaar muy tas bëri na lu koy waral waaye li ci ëpp saafara ko yomb na. li ci ëpp saafara ko yomb. waaw dëgg la. boo fekkee jigéen joo xam ne day tay cere nag laa wax wuma ceeb. loolu xanaa da nga koy maye kon. dama koy maye boo fekkee jigéen joo xam ne day tay cere. bu tayee ba noppi. waaw nga jël inde ba. déglu leen ma bu baax li may wax. waaw boo fekkee da ngaa doon nit koo xamante ne da nga yaakaar muy tas. waaw bàyyi da la jaral sax yow nga jënd sa dugub. jox seen waa kër ne leen togg leen cere. togg cere. bu doon de célibataire nga yow jaayanteel loolu. bu tayee ba noppi cere ji. inde ba bala mu koo raxas. jëlal inde ba. nga dëpp inde bi ci sa yaari loxo nii. waaw nii. dëpp waxuma la nag nga teg ko ni ñu war a tayee de. da nga koy dëpp. jël sa ñaari loxo dugal ci. woo jigéen ju ndaw joo xamante ne mësagut a sëy. te jàpp nga ne mësagut a gis mbaax jigéen. muy jël satal ak ndox di sotti ca kaw. muy dogalaat ci say loxo ngay raxasu fekk indi bi mi ngi muur sa ñaari loxo ngay raxasu ci biir wallaahi lazim boo fekkente ne loolu képp mooy sa problème keroog lay saafara woo. yaakaar ju tas. waaw. la ilaha illallah. moog loxo bu bënn yëpp a ci ñam ñaar yooyu jërul ñaan lo. kon kay fii bi nga joxe rek. waaw loolu jërul ñaan loolu moom jërul kenn di ñëw ci ma di ma ci ñaan lo. waaw kon sëñ bi xam naa macha allah boobu moom tontu boobu moom mën naa ne leer na ñu moom. kon xam naa bu ko defee da ngay daal di ñëw daal di def sa tàggatu bu mujjee kon incha allah xam naa. kàddu gu mujj gi daal. waaw weesuwul. waaw. nun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum ñaan. nan gën a ragal yàlla. nañ gën a ragal yàlla. waaw ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla nattoo ñun ñoo woowee ay sëriñ ndax man moom bu ma mën a dindi tur woowu sànni ko dama koy def. turu sëriñ. waaw. ndeysaan. maam bu ma ko mënoon a dindi nga xam ne maam duñ ma xoolee bët bi duñ ma ko woowee. te ma wéy di sa faj aajo jaam ñi. wallaahi dama koy def ndax xam nga lu tax. bari waa na loo bokk loo xamante ni ña nga ko bokkal ñoo tax. loolu mujj la soof. ndeysaan. yow umpule woon ne bàyyi woon naa fi TikTok lu yàgg. dëgg la. supprimer sama compte carrément. bàyyi YouTube bi carrément. dëgg la xam lii may def nii mbokk mi ñëw dalal ma nii. ba ma ko jee def ak léegi su ma jumulee bu ma tudd juróom benn at maam jege na ko. jege na ko dëgg la. dégg nga wax ji. dëgg la. waaye Wolof Njaay day wax ne. bu golo yàqi tool. bu golo yàqi tool. ëgsi sa tool tax nga toog sa kër ne xaaral bañ ëgsi sama tool. man ngaa ñëw fekk fa lu la naqari. ak ay dëgg. kon da ngay teel a jóg sàmm sa tool. mooy lan toolub lasaraar. mag ñoo ko fi bawoon démb bëgg démb tey doog a ñëw. dëgg la. te doon na mbir moo xamante ni du ay caaxaan. du ay tappale du ay kaf. xam-xam dëgg moo koy def te xam-xam boobu yàlla dogal na ba léegi mi ngi fi ci réew mi. niñ ko war a jànge ba mën ko ne xamee ba mën ko ne peeg jëmmi lasaraar. man dama koy jàngale. da ngay jàngale jëmmi la. waaw loolu dinaa ci amaale tuuti occasion képp koo xamante ni da nga di sëriñ sa xam-xam ci wàllum ñaan xaw a des. nga bëgg ko la ci dimbali woo ma. boo woowee nga dimbali ko. boo ma woowee ma dimbali ko ci ngir jëm yàlla nag képp laa wax. ndeysaan. dégg nga wax ji bu baax. ndax docteur buy faj. bu sañoon benn docteur du am moor. dëgg la. bu sañoon. docteur yëpp ku ñu faj da ngay wér ndax loolu mooy sagam mooy tiitaram. kon nanu gën a góorgóorlu war gëstu xam-xamu lasraar. nanu gën a góorgóorlu war gën a jox cër. ak wekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy patients yi nga xam ñoo ñëw ci ñoom di fajoo ko ñaanlu. nañu gën a góorgóorluwaat ci dalal xeli nit ñi. ndax léeg-léeg nit mën na laa woo nga waxee ak moom noo xamante ni day yàq yaakaar ci boppam. fekk na ay mbiram lu néew mën na koo saafara ci kattanu borom bi. nit mën naa ñëw ci yow nga waxee ak moom noo xamante ne. bu fekkonte ne problème am 100% la. dindi nga 70 ya mbaa 60. kon loolu maanaam leçon de morale boobu nañ koy doxal ci suñu diggante ak client yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah leeral bi am na solo te ndénkante am na solo lool kon ñu ngi ko àndoon ak Serigne Khadim Faye borom jagle yi numéro am 77 914 30 30. waaw boobu mooy numéro bi waaw. boobu mooy numéro bi ak 76 139 28 28. képp koo xamante ni maanaam bëgg ngaa jokkoo ak moom boo jaaree ci numéro yooyu di nga ko jot incha allah ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf.